سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وموالاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nu nekk waaye di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nu nekk di weeru Sha'ban di weeru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam weer woo xam ne moo waxoon ne Sha'banu shahri Sha'ban mooy sama weer di weer woo xam ne weer wu mu fonkoon lool la sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana bari lu muy woor lool ci yeneen weer yi waaye lim daana woor ci weer wi daw ko woor ci wenn weer daana wax sax ne li tax mu di ko woor di ko fonk mooy daa gis ne weer wu suñ boroom jox ngëneel la dugal ko ci diggante ñaari weer yu am ngëneel waaye nit ñu bari dañ ko sàggane ba duñ ci bàyyi xel muy weeru Sha'ban yu nga xam ne ci la ñu nekk di weeru bari ay xew-xew ci lislaam bokk na ci sun borom tabaaraka wa taala ci alquranul karim wax na ne am na ci guddi goo xam ne ci lay tàqale mboolem at yi nga xam ne mooy xew ci at mi boo demee ci suratu duxaan yi ma ngay wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka maanaam li ci gën a yéeme mooy suñ borom moo ko tuddee guddi gu barkeel gi muy guddi fukki fan ak juróom ci weeru Sha'ban muy guddi magalug Daaru Muxti suñ borom moo wax ne nun yàlla noo ko wàcce ci guddi gu barkeel gi mu tekki ne fiha yufraqu kullu amrin hakim mépp mbir moo xam ne mu mën a dogal la man seen borom ci guddi googu yi laa koy teqale mu jëm ci at mi waaye bokk na ci xew-xew yi nga xam ne lislaam da koy fàttaliku ci weer wi mooy wëlbati gi ñu wëlbatiloon yonent bi alayhi salaatu wa salaam xibla gi ku ne xam na ne bu njëkk bu daan julli baytul maqdis lay jublu waaye daa am benn bis muy julli ci jàkkam joojee ñuy woowee masjidul xiblatayni ñuy wax ne julli takkusaan la suñ boroom ne ko fa walli wajhaka shatral masjidil haram wëlbatikul nga jublu kaaba gi fekk julli na ñaari ràkka jublu baytul maqdis suñ boroom doo ko wax loolu mu daal di wëlbatikuwaat daal di jublu kaaba gi loolu ci weer wi la xewe woon waaye ci sunu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim itam am na ay xew-xew yu mag yoo xam ne xew-xew gënu ko màgg ci nun te ci weer wi la xewe woon bokk na ci xew-xew yooyu mooy feeñ jamonoog sëriñ bi borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu histoire ñi ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ne sëñ bi mi ngi feeñ jamono fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu bis bi nga xam ne mooy bisu borom Daaru Muxti boobu wax nañu sëñ bi ci la feeñ jamono waaye ma jàpp ne loolu moom lu ko gën a rëy fi nun amut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day boo gisee sëñ bi fonk weeru gàmm dara warulu ko lu dut la ca yonent bi feeñ shahru rasulillahi bahjatu shuhur daana ko wax lu bari am na sax fu mu wax ne faaqa rabihul awali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura rabihul awal kawe na weer yi ñu ne ko lu tax mu ne ki ci feeñ kon ñu itam mën nañoo jàpp ne weer wii di weeru baraxlu moo kawee fi nun mboolem weer wudul woowee ndax lan feeñ gi ci sëriñ bi feeñ ba ca des mooy beneen xew-xew boo xam ne ab xew-xew gënu ko màgg muy ñibbisi sëriñ bi ci géej gi loolu itam ci weer wi la xewe woon mbokk yi ndax sëriñ Moussa Ka mi ngi koy wax ci Jazaawu Zakur bu jéeri gi di wax de ñeneente fan dib gaawu weeru Sha'ban la ne jaleñ di buusu mel nim saamaan
ñeenti fan ci weer wii di weeru baraxlu ci la sëñ bi wàcc ca poorum Ndakaaru ba. loolu itam jàpp naa ne liggéey bu rëy boobu mu liggéey woon suñ borom ak ngërëmul yàlla lu rëy li mu àndaale ak ndam yu rëy yim nu andil ci weer wii bu ci xewee loolu ab xew-xew gënu ko màgg ci noonu. bokk na ci itam ci xew-xew yu ci xew mooy Cheikh Mamadou Moustapha ci la wàccoonub liggéey ca ñetti fan ya. soxna Faat Ja ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ya. soxna Sugawaan moom ca ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yooyu ca la feeñoon jamono ca gànnaar. yooyu yëpp di ay xew-xew yoo xam ne xew na ci weer wi nga xam ne mooy weeru Saabaan amoon na ngëneel ci lislaam waaye amaat na ngëneel lu rëy rëy fi noonu ci ñun ñi nga xam ne dañuy xeeñtu yoonu sëriñ bi di ko bàyyi xel muy xew-xew yooyu nga xam ne tudd naa ko léegi. bokk yi nag xew-xew bi nga xam ne fi mu ne nii xel yépp ca la ñu jëm muy daje bi nga xamee ne borom Daaru Muxti daje woon na ko sëriñ bi ginnaaw bi mu ko fi bàyyee bàyyi ko ak njaboot gi bàyyi ko ak yoon wi bàyyi ko léppam dem am juróom-ñetti at yu manqué tuuti dellu siwaat fekk mu nekk ci suñu dëkk bii nu nekk te di Daarul Manaan mu woo ko fi mu dem dajeek moom Ndar mu waxtaan ak moom dénkaani yépp borom Daaru Muxti delloo ko loolu muy bis bi nga xam ne mooy nisfu Saabaan bis la boo xam ne bu màgg la. Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo ci yóbbu màggal gi daa waxoon ne dama bëgg buñ ko màggalee mbégte moomu nga xam ne moom la suñu ñaari kilifa yooyu amoon mu jural ñu saxaadatu daaray ni muy mbégteem àdduna ak mbégteem àllaaxira moo waral mu toxaloon ko ci ñaar fan ak ñett ya yi borom daaru wàccoon liggéey moom itam ab xew-xew la ndax borom daaru ku ne xam ne ni ci weer wi la wàccub liggéey muy ñaar fan yi ak juróom-ñett ci la wàcc ab liggéey nitti fan ak ñeneent weeru Saabaan di alxames la ne meles réer Soodaan loolu si Musaa Ka wax ca taarix boobu. bu mu tollee fii nag jàpp naa ne war nañu ko fàttaliku moom mii di borom Daaru Muxti ndax sun borom tabaaraka wa taala ci alxuraanul karim gis nañ lu baree bari muy tudd ay jëmm di wax yonente bi ne ko fàttalikul diw fàttalikul diw nag ci téere bi jubluwu ci rek mu koy fàttaliku noonu waaye da caa jublu woon mu doon ay bind yoo xam ne da koy jël ci dundug kookee mu koy fàttalikoo lu ko loo ndax wadkur fi kitaabi Ibrahim gis nañ ko ci téere bi wadkur fi kitaabi Maryam wadkur fi kitaabi Idris wadkur fi kitaabi bari na lool. sëñ bii sax ci mbindam yooyu wax na ne bu fekkoon daa ñëw njëkk alxuraan dinañ gis ci téere bi ñu ne waskur fil kitaabi Cheikhuna Ahmad al Xadim waaye nee na comme ñëwul njëkk téere bi nag moo tax suñ boom defal ko teraanga ju toll ni bu xalimaam yëkkati ko di bind rek enras ànd ak moom di jaayu. sun mag ñii nag nu am li nga xamee noonu la ko suñ borom doon fàttali yonent bi aleyhi salaatu wasalaam te waxoon ko fàttali ga la muy jariñ ndax da ko waxoon ne ko laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab fàttali gi ma lay fàttali jëmm yi ñu baax ñi doonul rek lu ma lay fàttali nii muy jàll maa kaana hadiisan yuftara déedéet waaye dama bëgg mu doon ay ibra ay bind yoo xam ne yow danga ko ci jël waaye borom xel yépp itam dañ ciy jël ay bind ki nga xam ne moom la mooy borom daaru nag waa jàpp ne moom mooy exemple bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa defar ba mel ni mu war a mel ni ko Cheikh Mahamadou Mountakha waxee nee na Sëñ Tuubaa moom daa neexut a xam neexut a roy itam mu defar jëmm joo xam ne la mu bëgg a def ci moom lépp da koo def ci moom ba noppi joxoñ ko nit ñi ne leen mi ngi nii ku bëgg a mel ni ma bëgg melal ni Cerno mi boo melee ni moom rek mel nga ni ma bëgg loolu mooy li nga xam ne moo wér te moom buñ ko fàttalikoo jikko yu baree bari dina feeñ buñ ko fàttalikoo bind biñ ciy njëkk a jëlee mooy li mu bokk ak sëriñ bi ñu bokk lépp ba noppi mu fàtte ko doon ab dongoom doon ab taalibeem ànd ak moom di sàkku ci moom ngërëmul yàlla waaye fépp foo xam ne war na faa féete sëriñ bi rek mu féete ko fa loolu moom la ñu war a njëkk fàttaliku ci moom ndax ñoo bokk seen maam sëñ Musaa Ka am na fu mu wax ne seen ñaari maam yaa bokk bàyyi fa Mbàkke
ñu dellu bokk benn baay am barke ndax maam astawaalo ndey soxna jaara dogon ko nag moom kenn du samp daara maam ab sa Mbàkke ndey soxna faati may ndey maam Cerno ma xar aadaati yi yaari maam ñoo bokk génn góor ga Ahmadu soxna ba sa way naa giir ga kon bu demee noonee yàlla dogal ci ak ñëwam jamono Sëñ Tuubaa doon ñaan ku ko jàppale ci liggéey bi di ko ñaan suñ boroom Sëñ Musaa Ka waxee ne fekkoon na Seex Bàmba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Bàlla ba def ci ak listixaar sax guy wane ne moom daa bëggoon a génn waaye waajuram xamal ko ne kat soxna Faati mii da ngay neggandiku mu àndal bu dee góor la jërul nga def fenn ne la jàppale ci liggéey bi bu dee jigéen la nag ba yow nga dem moo tax bi mu feeñee muy listixaaru sëriñ bi foofee la ko Mamour Anta Sali waxe ne sa ñaan ga nangu na kii lay yor yan ba jox ko ay misaal yu bari ci ñi fi jiitu woon ne ko soo doon Muhammadu rasulillahi mooy sama aliyu ba Omar billahi mu teg ci moom Sëñ Musaa Ka ne bu su Bàmba doon Muusa mu dim Haaruna seeni mbir ak yooyu la mbir nuroo na loolu li muy wane mooy taxawaay boo xam ne booy xool bu yonente bi ni Seydina Omar taxawoon ci moom wala Seydina Ali taxaw ko ci moom taxawaay boobu lañ doon natt ci moom ñaareelu taxawaay bi mooy Muusa ak Haaruna te loolu sax da cee amaat beneen tawfiq beneen dëppoo gu ci am mooy sëñ bi day jàng saaru xasasi ba agsi ci aaya boobu nga xam ne moom la suñ borom doon moom la Seydina Muusa doon ñaan suñ borom mu yónnil ko mbokkam ma Haaruna ba mu fa àggee rek ca lañ ko wax ne ko soxna Faati am na gan muy fa mu wax ne wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu mahi ridan yusaddiqni inni axaaf an yukadibuun nee na ba mu àggee foofu rek ca lañ ko wax xibaar ba mu daal di dem ca néeg ba njëkkante ko ak Mamour Anta Sali ñoom ñaar ñu daje fa ñu xool ko muy góor sëñ bi daal di bind sàppalu mun jiyaati daal di xartar ma borxal ko soxna Faati ne ko takkal ko yëmu ca guddi gu jot muy jàng di woon néeg bi ba ayug bis ki dellusi bañ koy joxu tur Sëñ Musaa Ka wax na ne guddi gu jot muy jàng di tey wër néeg ba muy ay ak bis géej ga wal ca déeg ba te géej bu walee ci déeg ba sar ca dex ya ba muy ay ak bis kenn du xàmmee ndox ya loolu moo waral seenu nuroo ñoom ñaar ak seen histoire ni mu bokkee te jamono itam nag yàlla dogal mu defal ko tawfeex mu dajeeg sëriñ bi booba jot ga ñàkk gutug jot lool wax ku ne na xam ne sëñ bi maanaam teel naa ñàkkug jot lool ba tëllatul dara daanaka waaye fukki at wala fukki at ak ñaar gën ngaa bari la ko sëñ bi màggee bi mu feeñee jamono waajuram dalal ko alquran joxoon na ku ñuy wax sëriñ ñang waaye yàggu fa ci la ko jëliwaat mu ñëw mu jox ko jébbal ko sëriñ bi na ko mi ngi noonu sëñ bee def ci moom lépp moo ko jàngal alquran moo ko jàngal xam-xam moo ko tërbiya lépp moo ko def ci moom liy firndeel loola mooy sëñ bi jëm boppam daana wax ne Ceerno lu ngeen gis ci moom bu leen neexee bu leen naqaree maa ko ci def ndax daa am naar boo xam ne sëñ Abdul Xudoos moo ko nettali daa ñëwoon ci réew mii di wër jëwri ni sëriñ bi fu ne mu dem fa ba mu noppee ba ñëw njaaree muy nettali sëñ bi fu ne ba mu fa demee ak lam fa fekk ba agsi ci borom daru di bëgg a wax mu ne ko kookee de moom loo fa gis bu la neexee maa ko def ci moom bu la naqaree maa ko def ci moom loolu mooy wane te sëñ Musaa Ka mi nga xam ne lu bari dañ koy sukkandikoo ci moom ci taarixu yoon wi wax na ni Bàmba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bàmba ko jàngal moo ko def kàng fóori jàngal na ay fóore te mosul dóore nga xam ne kon jàng mi sëñ bee ko defal sëñ bi itam moo ko tarbiya moo ko yar nee na Bàmba ko yor yar ko ci waxtu sixar yi mës la tàggoog moom li waqtil kibar yi mës la juuyoog ndigalul Seex Bàmba mës la fanaan fudul fa suuf fa der ba buy dem mu yor satal ak deram ba ak téere ak daaja di saf laram ba mës la fanaan àll du génne daara ja day rafle day yalwaan ba xëy am daraja mës la juum ba tàbbi nekk maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laayati xam ne loolu itam li mu wane mooy sëñ bi moo ko tërbiyee moo ko yar yàlla dogal itam sëñ bi def ci moom li mu bëgg a def ci moom lépp
defe ko ni mu ko bëgg a defee def ci moom ni mu bëgg mu mel ko ngir xam na ne am na lu mu koy doyee. day wax ne nag nit moom boo xamee li nga ko bëgg a defloo ba noppi am temps ngir def ci moom waajtaay woo xam ne la nga bëgg ci moom dina ko man ñaar yooyu moo daje woon ci moom moo tax mu meloon ni mel. da ci jiitu bu dee xam-xam bi li koy wane lu baree bari la mooy benn bu nit ñi am naa xam-xam dañ naan kan moo ko jàngal. yaakaar naa ku ñu Sëñ Tuubaa moo la jàngal nag moom kenn warut a sikki sàkk sa xam-xam rawatina na mu ko doon jàngale ndax si Abdou Khoudous nettali na wax ne sëñ bi daaw ko jàngal ab téere ba mu egg da koy jàngal ay bunt ci téere bi ne ko li ci des mbokk dimbale ko bokkam te borom daaru nee na lim ma dimbalee moom laay gën a mokkal ci li ma jàngal moom laay gën a dégg ci li ma jàngal. beneen ba mooy ñan nga jàngal bu ñu diw am na xam-xam ñu ne ñan la jàngal ñan ñooy ay dongaam moom sunu sëriñ ñi ñooy ay dongaam sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba sëñ Baara sëñ Abdou borom dër bi sëñ Maxtaar Bintaloo sëñ Maroqiya Bousso sëriñ Cheikh Fati Fall sëñ Cheikh Coro sëriñ Balla Coro ak sëñ Mamar Seyni Brasu Njàmbur sëñ Ma Banji Njaay ak ñooñu nga xam ne mën nañu wax ne ñooy kilifa yoon wi ñooñu ñooy ay dongaam lay firnde ca loola sëñ Fallou jëm boppam wax na ñëpp di ko dégg mu ne man ak sama mag ju baax ci sun baay Ceerno moo nu jàngal bañ a ar mu yar nu bañ ne nër yoo xam ne jàng nag moom mokkal wala dégg ci ar lay am waaye yaru itam ci nër lay am. sëñ Baara am na fu mu wax ne tallaahi lawlaahu lam nulfa daw adabin walam nakun naxfazul quraani fil maqarri maa ngi waat ci yàlla ne bu dutoon ak sun baay Ceerno nii ñu dégg arab mën na ni ëdëb di woy duñ ko man waaye ni ñu mokkale alxuraan itam ak ni ñu ko déggee itam duñ ko man moo tax nu man ko moo tax mu dégg ko ci yaa am yaa cheikhu ibrahima laysa lahu mislun yow sama baayu tax yow sama sëriñ cheikh ibrahim maa ngi waat ne yow amoo ndend ku doon wër àdduna bi boo gis ku mel ni yow day war ba sonn waaye du ko am. Sëñ Moustapha ca wayam yow waxoon na ko ne moom borom Daaru Muxti bu dutoon ak mooma duñ xàmmee ñi am xam-xam ak ñi nekk ci njuumte loolu ay seer la yoo xam ne doomu Sëñ Tuubaa yi ñoo ko def ci moom ci jàngal gum leen jàngal. beneen ba mooy ndax léeg-léeg ñu ne diw jàng nañu ne ndax lu mu bind borom daaru ci ak taalibeem daa eggoon ci mu wax ne Sëñ Tuubaa du bind may bind ndax bu Sëñ Tuubaa bu bindoon tey ñu ne xasiday Sëñ Tuubaa ak xasiday borom daaru mu ne bàyyee na Sëñ Tuubaa mbind bi yaakaar naa bu dee bind ñaari xasida wala ñett lañ gis yu mbind yoo xam ne bu ci nekk rek wane na xam-xam bu ne ci moom bu njëkk bi mooy Sëñ Tuubaa moo ko yebaloon kër Makala na ko demal boo àggee nga jàng fa am téere yu mu ko fa doon jàngaloo waaye xasida gëm bind ba muy dem boo xoolee xasida gi da nga xam ne sëñ bi jàngaloo ko woon waaye da ko doon wane ba xam pour nit ñi xam mooy kan. xasida gi ma nga tàmbalee ala cheikh hazal waqti sayidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi salaamun kama miskin wa wirdin wa an bari ala cheikh ibrahima misbaahu ahlihi ba mu egg ba xasida ga noppee ba mu ko joxee sëñ ba da ko wax ne ko wallahi law kuntu zalat min xududakum ila mamatiya ma niltu bi maqsudi maa ngi waat ci yàlla ne bu ma juumoon ba sama loxo bii laal sa lex bi feeg may faatu li ma bëgg suñ borom du ma ko am loolu rek lam ci jublu mooy maanaam wane sëñ bi ñu xam ne sëñ bi da ko doon wane waaye jàngaloo ji ko woon ba noppi nag di ko sëñ bi waajalee noonu ba noppi xam na ne léegi nag foo xam ne bëggoon na faa teew te mënu faa teew moom bu fa teewee dina ko doon doy ndaw sëkk yaakaar naa keroog ba muy yónnee Ndar man ñëpp a ngi fi woon waaye moom la tànn yónni woon ko taxawaay ba mu fa taxaw itam ak mat gam fa wane naa ne mën na ndawul sëñ bi sëkk waaye bi sëñ bi dara di sut lu dul mu war a dugg ci loxoy tubaab yi war a liggéey li boroomam moom la bàyyee yoon wi bàyyee ko njaboot gi waaye ba mu demee ba dellu si itam
ku ne xam na ne lam fi fekkoon daa yokk lam fi bàyyi woon mu sàmm ko ci jafe-jafe yu méttee méttee métti ndax ba mu ko fi bàyyee dane ko woon mën ngaa des Mbàkke Bari boo fi mënta nekk feneen fu la soob ci réew mi mën nga faa dem nekk fa ak njaboot gi fa la jafe-jafe yi tàmbalee ba muy eggale nawet ba avant nawet bay egg rek lam bayoon lépp dañ koo ruur dañ koo sàmm mu des feek ñetti noonu yoo xam ne ñoo waroon sëriñ bi noonu bu njëkk bi mooy tubaab bi nga xam ne moom sànq sëñ bi ko tax a jóg beneen bi mooy buuri àdduna yi nga xam ne li sëñ bi nekkoon ànduñu ci di ko fexeel wet gu nekk ba ca des mooy doomi soxna yi nga xam ne itam fii ak doomi soxna jàppoon na leen ba li sëñ bi nekkoon ànduñu ci ak moom ñetti noonu yëpp nag sëñ bi bàyyil ko fi nag mu des fi ak ñoom luy sëñ imaam bii di wax sëñ El Hadj Mbacke day waral di wax ne doy na sëkk aw fit ak ngor ci moom yóbbu nañ sëñ Tuubaa ñu ne ana ko fi nekkal nga ne man maa ko fi nekkal te booba kat ñu baree ci bokk yi nangootu ñoo bokk ak sëñ bi ndax jàpp nañ ne ku bokk ak moom ku ne ñu boole la ci fitna ji moo tax keroog ba mu ñëwee Mbàkke Bawol gii kenn nangu ko woon a fat ku mu wax nga ne ko yii yow kay bu ma jege ndax yow ku la fat sax tubaab bi mën na koo boole ci ay wi moo waraloon jafe-jafe yu méttee métti sëñ Xalil Mbàkke sëñ Moussa Absa am na téere mu bindee tuddee ko góor yàlla gi wax na ca ne sëñ Saliou moo ko nettali ne am na guddi koo xam ne sama am borom Darou Mouhty ci mu sàq la dugal njabootu sëñ Tuubaa gi toog ca biti di leen garde ba bët set mu ànd ak ñoom dem xiif bu méttee métti bokk na jafe-jafe yi mu njëkk jànkoteel mooy ab xiif ndax ku ne xam na ne bay ba mbay mi war a egg ci ñu war koo góob ñu sàmm ko tool yépp mu yàqu mu jóge faaki bagaasam ñëw fii ci Bawal nawet jotagut te diggante bi dara luñ jëfandikoo amu fi am na mbokk moom doon leb am sàq mu ne ko leblewut mayewut day jaay waaye yàlla dimbali na ko ba mu wujj na amul njëg sëñ Mandumbe Mbàkke ñëw fi jox ko la kooko doon jaayee sàq ma mu dem jënd ko waxam juree jooja mu ca waxoon itam bind bu rëy rëy la mooy daa waxoon ne bu fekkee ne bay mooy maye ab dund duutuma ko ñàkk yaakaar naa at moo mee wax nañ ne lam bay waxuma tool yi waaye mbooy gi saxayaay bi fa nekkoon ay sàq da caa génne ba ni sëñ bi dellu si waatee moom soxla wut ab dund fenn ba di ko wuti ndax moo koy bayal boppam loolu ak njàmbaaram lay tekki moom lay woode beneen jafe-jafe ba nga xam ne ñëwaat na ci moom mooy ay pexe yi bokk na ca pexe yu bon yooyu ñu ko doon fexeel mooy bind guñ doon bind ay leetar di ko yónnee egg na sax di wax ne sëñ bi génn àdduna te loolu lépp bu fekkoon ne ak dal na wut ci moom ak ni ko sëñ bi waajale woon kon loolu yaakaar naa dina doy waar lool lii sëñ boobu dëkk gànnaar ala yu wax ne wa kullu ma yuriduhu fi kulli ma yuriduhu ta'anna wa fi ta'anni naala ma tamanna nee na bokk na ci fooru borom daru mooy ak teey lu mu bëgg ci ak dal la koy lijjanti loolu lu am solo la ci doomu aadama mooy dal maanaam bi ñu ko waxee xibaar boobu amu ci benn maanaam lenn loo xam ne yëngal na ko ci lu dul rek muy dem di diisoog magam Maam Mor Jaara waaye am fajar goo xam ne nag dañ koo li ñuy wax dañ koo laal ndax daa julli ba génn ci di dem ci dellu ci kër gi gis ñaar ñu taxaw kenn ki wax moroom ji ne ko ndax yëngali xew mu ne ko lu xew mu ne ko boo ma neexalee ma wax la ko loolu moom day mel ni fa la noonu Sëñ Tuubaa yam mu ne ko ba ma ko waxee ma neexal la mu ne ko lu xew mu ne ko sëñ bi lañ wax ne tubaab yi génne nañ ko àdduna kenn ka wax moroom ji ne ko kon sawaay nu muy def xanaa kon day tas daara ji wala bokk xanaa day xëyal boppam bu ngoonee bu dem gontol Maam Mor Jaara loolu nag jóor ko tàngooru méttee mu dugg néegam tàmbali jàng ca kaw ci la waajuram soxna Faati ñëwee laaj ko lu xew mu ne ko neexul ba neexul waaye sa doom ja lañ wax ne génn na àdduna ca la taxawoon taxawaayam boobee ne ko waxuñ dëgg
ndax man mii kat moo ne ma woon maa ngi dugal ci bàmmeel te maa ngi nii di dund demaguma fenn te xam naa ne lu mu wax dina ko def te boo ko sàkkoo gis di nga ko gis. yàggul dara ca fan yooyee la sëñ bi bind ab leetar yónnee ko borom daaru ña nga xam ne ñoo defoon pexe yooyee sëñ bi bind seeni tur ca leetar ba ak mbind mu xonq ne diw ak diw ak diw ak diw nañ ma moytu. loolu histoire bu wér a wér la boo xam ne leetar bi sax am nañu ko am. loolu bokk na ci yi nga xam ne pexe yoo xam ne doon nañ ko pexeel waaye bokk na ci ay nattu nag ay nattu mënut a weesu foo tuxu tey bu ëllëgee nga taxawaat feneen tuxoog ni méttee waaye tawat ju méttee métti ñëw daal njabootuk sëriñ bi sëñ Mouhamadou ya daal di wàccub liggéey rakkam soxna Faati Mbàkke tawat ba jàpp ne day wàccub liggéey sëñ Mourou Moustapha jël sëñ Baara jël loolu nag mu doonoon loo xam ne keroog lañ mas a gis borom daaru ak coppeeku ci moom ndax sëñ Moussa Ka nee na keroog la Cerno mas a jooy ci duniyaa daa di garanté ruya feg yu bon ya ne yàlla maag saa doom ji ak saa ndey ji fege ñu doom yi Bàmba yii réer tey ji borom daaru ku dëgër la woon sëñ Moussa nee na mosula rët mosula tiit du jaaxle ma seefu ko kalaame bor moo baaxle ma seefu ko jiiñub dërëm di giñ loo mosula waatoo mbaa mu dox di joñ loo ñimee ba mel ni ak gar tafar ragal yàlla ba mel ni baqaar mosula rët mosula tiit du jaaxle waaye keroog moom gis nañ mu jooy daa di wax suñ borom ne ko sama wajur wi soxna Faati Isa sama doom ji sëñ mu doo bal la wala man mii sax ñu génn àdduna moo ma gënal njabootu sëñ Tuubaa kenn ci ñoom di génn àdduna sëñ Tuubaa ñëw ma koy laaxaat loolu taxawaay boobu bii itam jàpp naa ne ab taxawaay gënu ko rëy histoire mosuñoo nettali ku taxawoo nii magam wala ku taxawoo nii kilifaam loolu bokk na ci jafe-jafe yim jànkoonteel ca booba waaye bokk na ci ndam yoo xam ne nag am na ko ci liggéey boobee ndax sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou bi leen fii sëñ Tuubaa di bàyyi booba seeni at bëriwut ndax ku feeñ jamono 1888 1895 juróom-ñaari at nga am sëñ Moussa Ka nee na booba yaasin lañ toll bi sëñ bi dem ci géej gi mu jébbal leen borom daaru waaye taxawu na leen ba ku ne ci ñoom mokkal alquran ku ne ci ñoom bind kaamil ku ne ci ñoom jàng xam-xam balaa sëñ bi di ñëw ñi fi bàyyi woon ci ay murit am na ñuy wax ne ñeenti téeméer ñi wax lu ko ëpp waaye ba muy ñëw fekk na fi mu fulu lool dëkk bi di Daarul Manaan ab leetar la ko bind ne ko dama bëgg nga sancal ma fa ñuy wax guy ngooraa guy tàggoo mu ngi woon fii ci diggante armeel yi ak penc mi boo àggee na nga dem ca guy ga natt nangami xasab ca sawu ba defal ma fa jàkka nattaat nangami xasab ca sawu ba defal ma fa kër te toog fa néeg ma maa ngi ñëw si Moussa Ka feddli na ko wax ne ko te bënn fam naanu te yeesal diine te xam ne maa ngi daal di ñëw fil xëy ni yaakaar naa ko la wax ne la bënnal ma ab teen te yeesalal ma diine ji te xam ne maa ngi ñëw kooka foofa la jëm si woon moo waral bi mu jógee fi mu doon jaar fépp borom daaru bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal muy fukki fan ak juróom ci weer wi boo ko sëñ Isaa Jenn woosee ne ko wuyul sëriñ bi mu fekki ko Ndar ba mu àggee bañ waxtaan lañ war a waxtaane lépp ba noppi daa dellu si waat Daarul Manaan toog di ko xaar yaakaar naa sëñ bi am na ay weer ci yoon wi dem na ca weeru koor wa ba weeru koor yi wa jeex ba ca diggi wa la doo ko dugg si Daarul Manaan waaye Ceerno daa toog rek di ko xaar ba mu ñëwee itam nag fi la sippi ay bagaasam yépp lam toog Sénégal diggante booba ba ñuy gàmmu ba noppi fii la ko am ak moom jàkkaam ji jumaa ji nga xam ne moom la sëñ Mbàkke di yeesal yàlla na egg ak jàmm dañ fekk ko ci la doon jullee borom daaru di ko liqaamal mbooleem mag ñëpp nekk fi ak moom ba mu delluwaat gànnaar fi la ko bàyyi ba mu waree ñëw ci yéen Jolof da ko bind leetar ne ko demal Jolof nga sancal ma fa mu sancal ko Daaru Rahmaan
ba mu waree dem Daarul Xuddoos itam sëñ Musaa Ka nee na moom la woo mu sancal ko Daarul Xuddoos ci gàttal sax dëkk bu mas a dëkk Ceerno ko sanc yaakaar naa boo demee ci sëñ Musaa mi ngi wax ne tey jii ma wax la kër ya sunu maam Ceerno sancal Sëriñ Tuubaa ci seenub xarnu Mbàkke Kajoor la njëkk a laaxoo sàkket di sàkketal Seex Bàmba bu nu ko enquête Mbàkke Kajoor sëñ bi amu fa woon kër waaye amoon na fa ak kees goo xam ne nag fa la daan wéet foofa borom daaru ko defaloon. ba kër ci ama asasin Mbàkke Bawol boobee la Bàmbay ñibbisi xam ne Mbàkke Bawol kër nga fa amoon borom daaru ko sanc mu ne Daaru Salaam Ceerno ko sancal Bàmba ca de sasin feeral Sëriñ Masàmba kon Daaru Salaam itam borom daaru ko sancal Seex Bàmba dem Touba ca ama wa sasin maam Ceerno sancal ko fa mus la ñibbisi bu mu ñëwee Touba gi di ko sanc itam moom la ko sancloo maam Ceerno sancal na ko Mbàkke Baari ca ama bay sasin maal kibaari ba mbaree dem Mbàkke Baari moom la fa yebal mu sancal ko ko Seex Bàmba dem géej Ceerno dellu Mbàkke sanc fa yaari kër di xaar njool Mbàkke ba mu delloo ba nuwee géej itam mu dellu fa sancal ko ñaari kër Jolof la ci jublu rek mooy ba mu demee gànnaar ñaari kër yi mooy Daarul Xuddoos ak Daarul Rahmaan fële ci Ciyeen Jolof mu ne sancal nag Bàmba kër fa Daaru Marnaan taax na ko mook Seex Moodu Ndumbe Xabbaan muy fii ci Daarul Marnaan moo ko sancoon naka diggante ndaam ak daaru ci ndigalul Seex Bàmba réew may xaaru loolu bii sëñ bi ñibbisee am na jamono yoo xam ne kër gi daal lakkoon waaye dafa dem fële ci wetu ndaam sancal ko fa ak kër sëñ bi nekk fa bañ defaraat kër gi moo doog a dellu siwaat kon fu sëñ bi mas a dëkk rek moom la ko sancaloo te li ci yéeme mooy fu mas a sanc nag moom keroog la ca noppi fu ko sëñ mas a dëxal itam bu fay jógee fàtte na moo ko sancaloon sëriñ bi kon a xam ne ni moo mujj a sanc ci waa kër sëriñ bi eggoon nañ ci sax di wax sëñ bi naan ko Ceerno moom nooy def ak moom ndax jamono neexut sëñ bi ne leen koo xam ne boo séddoo ñëpp xeeb seenu cër da ngay mujj seddu ñëw ne ba 1912 sëñ Tuubaa doo ko bind ab leetar ca Mbàkke Kajoor ngir mu ñëw sañ ci Daarul Muxti kon yeex naa séddu lool waaye bi mu séddoo ñëpp xam ne séddu nañ ñëpp xam nañ ne séddu na ndax dëkkam bee di Daarul Muxti moom boo tuddee Touba moom nga cee teg kon ñu déglu noo gi doog a dellu si bismillah. kon taxawaay boobu am na ko ci diggam ak sëriñ bi yar gi ko sëriñ bi yar nag ak waajal gi mu ko waajal juróom na ko jikko yu am solo yoo xam ne la ci jiitu mooy ragal yàlla ak sàmm ak nangoo jaamu yàlla borom daaru jaamu yàlla moom daawu ci maslaa sëñ Musaa Ka nee na day seng jàkka ja saxal fa mbooloo saxal fa julli yooyu juróom moo yoolu mus la manqué mus la tiim fa daaru mus la di maamoomu mus la fay faat xaaru mus la manqué mus la tiim mus la maamoomu mus la fay faat nee na genn fajar la ma si tiim fa daaru keroog Mataar Jóob moo ko ndax mu waaru noonu na ma yaari tàkkusaan laa ma sa tiim te ba mu amee ndox fay na julli yamu tiim masaa tiim sax ngir ngànt bu amee ndox da koy fay ñaar yooyu mooy ba ñuy tuddi sëñ Masamba mu ànd ak sëñ Tuubaa te amuñu woon am ndox ak ba ñuy sanc koso te am ndox manqué woon ñaareel ba mooy ak taalibeem moom yaakaar naa li ñu wane nii rek li ñu wax léegi rek doy na ci sëkk bokk ak sëñ Tuubaa fàtte bokk gi yëpp jaaye ko jënde ko ak taalibe liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bi ko kenn mës a liggéeyal ba noppi loo defal sëñ Tuubaa fàtte nga ko xew-xew boobu woon ca Mbàkke rek te moo xoon ne sama doom yi wala sama ndey ji wala sama jëmm ji bu doomi sëñ Tuubaa neree wàcc bi liggéey nañ dem yaakaar naa loolu doy na ak taalu yi bokk na ci ay jikkoom tabe mën a joxe daawul leen ci dara lu mu yor da ko daan joxe ngir yàlla sëñ Musaa nee na bokk na ci ak tabeem kum dénk lëf dootu ko laaj ba abada lu mu denc it dootu ko laali sarmada nga xam ne moom lu mu denc
tabe ba mel ni marmar te aay ba mel ni parpar lim joxe ci fetal mënee su koo lim maye ci fasit mënee su koo xam lim maye ci sàq ki nag ak i mbalaan maye na ma am sàq fa kër Balla Badiane nga xam ne yëpp day wane rek mooy tab goo xam ne nekkoon na ci moom jikko yu baax yëpp dëggu ga ak njàmbaar ga ak fidwa jom ja loolu lépp loo ci xool rek ngay gis ne lu mat sëkk la ci amoon mooy waajal ko sëñ bi waajal ba tax mu matoon li mu doon sëkk ba li sëñ bëggoon ci moom mën koo def li ma tàmbalee woon rek lay tëjee mooy exemple bi sëñ bi defar ba mel ni mu bëgg mu ne ku bëgg a mel ni moom ni ma bëgg daal mel ni Cerno mi boo melee ni moom daal mel nga ni sëñ Tuubaa bëgg ndax mooy ki sëñ Tuubaa tànn defaral ko boppam ba noppi ci moom ñu ngi jéglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halagamal mudifa bil mannayni sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halagamal mudifa bil mannayni